album bu béton Mor Ndaje ñu waxtaan ceeg Youssou Mor Ndaje fan la jëm ba fu ne mu bëgg fa nekk teew fa Mor Ndaje ko ma jaaxal la Youssou noo def. maa ngi nii rek boobu. Youssou Mor Ndaje déjà musique bi composition bi dafa am doole mais balaa ñu ñëw si musique bi dañuy ñëw ci texte bi Mor Ndaje mi lan la ak Mor lan la bëgg ak Mor lu muy wut. waaw li ñuy wax ne que Mor Ndaje mi ngi nekk nit koo xam ne que dafa bëgg teew. dafa bëgg teew mais positivement dafa nekk nit ku bëgg àdduna bëgg teew bëgg fépp rek mu ne fa mais ci way bi dañ koy wax ne que Mor tu es inconscient xamuloo effectivement li ngay def nii da nga topp sa bëgg-bëgg quoi mais mën na la gaañ parce que nit ñi dañ lay ragal ba dañu naan kii ñemeetuñ ko wala xëy na la nga war a maîtriser dootoo ko maîtriser parce que yaa ngi dugg ci lu bare ña nga war a àndal xëy na parce que bëgg nga ànd ak ñu bare ba nga xam ne que finalement da ngay gaañ sa bopp loolu mooy Mor Ndaje quoi mooy nit koo xam ne que dafa ñeme bët ñeme aussi dugg ci lu bare ñeme aussi def daal topp bànneexam nga xam ne que xëy na loolu dina ko gaañ way bi nag di ko wax hey bëgg naa nga dal mooy nga conscient que ne war nga maîtriser sa bopp. way bi da koy yedd mais Mor dem na demati mais Mor mi ngi dem rek Mor xew dëj ma nga ca Mor ngénte ma nga ca mais Mor kon dafa mel ni moom ànd na ak xelam wala àndul ak xelam wala lu muy def tayu ko. wala mën na am tamit mu ragal wéet parce que loolu mën na am aussi quoi am na nit ñoo xam ne que mën nañu dem sax ba ne jamais raté mais du parce que ils sont mauvais. mais peut-être aussi dañu ragal wéet am na ñoo xam ne que bu ñu wéetee rek dootu ñu nekk ñoom xëy na tamit le fait que fi nit ñi nekk mu ne fa c'est un peu une solidarité boo xam ne daf koy soxla tout le temps dafay soxla yeneen nit ñi pour se compléter en fait donc moo tax may wax tout le temps que dafay difficile pour man may jéem a commenter su ma way parce que après damay dem benn direction boo xam ne que xëy na peut-être keneen ki koy déglu toog këram wala di fiil affaire wala di si ñu seetaan moom am na neneen nu mu ko gisee te damay bañ xam nga interpréter affaire ba nga xam ne que moom peut-être dootu ko gisee noonu te dafay wàññi richesse su peut-être interprétation bi quoi. Youssou Mor il a essayé d'être partout mais à la fin ndax réussir na nekk fenn wala jàpp ci lenn wala ñu retrouver ko ci lenn. bon li mu nekk moom mooy ñu ngi koy avertir nit ñaa ngi koy commencer di xool. yenn xool yoo xam ne que peut-être dina gis ni que bon mi ngi commencé ëpp quoi te comme li ma naan lu ëpp tuuru donc ñu ngi koy woy naan ko hey bëgg naa nga dal xam nga léeg-léeg bu nekkee fenn sax normalement mi ngi commencé di làqatu te mi ngi ci biir affaire bi donc il ne laisse pas tout mais mi ngi commencé sentir benn rejet de fi muy fréquenté wala li mu nekk daal boo xam ne nit ñaa ngi koy wax xool bëtti na kii dafa latte wala kii daal kii dafa bëgg lu nekk mu dugg ci dafa moñ lu nekk moo ko xam nga xoolal ñëwati na wala day ainsi de suite donc mi ngi koy commencé sentir te man wax naa ne que Mor bi may way foog naa ne bonul bés bu réaliser que ne lii en fait da koy gaañ xëy na mën na dellu si quoi. bu fekkee ni par exemple c'est un chef d'entreprise il est en train de réaliser ay investissement yu bokkul investissement yu bëri yooyu kon mën nañ ko interpréter comme Mor Ndaje ndax xëy na ëllëg mën na koo réeral daaneel ay investissement bu dugg peut-être ci lu bu maîtriser wul dugg tey ji ci bâtiment suba mu dugg ci musique bëgg fekk ñoom Youssou di woy mu ne kaa leen ma produire leen bëgg taxawal télé bëgg taxawal rajo ndax moom du nekk tamit ci lu Mor Ndaje. je pense que bon effectivement bu dee da ngay def dara nga jóg ne lii yëpp maa ko mën même kër rek boo jógee nga ne kër gi tey su ma yeewoo maay bale maay togg maay branché maay def lépp xam nga ni kër googu du dox parce que loo am xam-xam wala loo am moyen wala loo am kàttan xam nga ni lu ne ci àdduna am na koo xam ne que moom la xëy na yàlla may mu am ko mu mën ko donc je pense que Mor Ndaje bu nekkee par exemple quelqu'un boo xam ne entreprise la yore wala mu am alal bëgg investir li nga xam ne loolu la war a def mooy jël
alal bi muy def nii xool ay nit yoo xam ne que wàll wi nga xam ne que moom moo ko neex ñooñu mën nañ ko mu jox leen loolu dimbal leen ñooñu def ko. Le son est carrément béton mais balaa ñu déglu le son dañuy déglu la voix elle est grave la voix elle est toute belle nous allons l'écouter ci biir Mor Ndaje jeexalee musique bi. fu ne nga nekk fa ne nga dugg ca hey hey bëgg naa nga def. Acoustique dans votre musique, ça a été le cas pour Birima, ça a été le cas pour No More qui a connu un succès et c'est le cas pour le morceau Climat, un extrait donc de cette dernière production Bataille. Alors Youssou, vous aimez le style acoustique? Ben, je pense d'abord que j'adore tout ce qui est acoustique dans le sens où par exemple ça résonne. Par exemple la guitare acoustique, les percus, tout ce qui est acoustique. J'adore ces sons-là et je pense que bon, une fois qu'une chanson est née, une mélodie est née, une mélodie existe, je pense que pour dire que c'est une vraie mélodie, pour réaffirmer sa vraie originalité, c'est avec une guitare acoustique qu'on parvient à dire « Ah, ça c'est une belle mélodie ». Parce que bon, elle donne de l'espace, cette guitare, et les sons donnent de l'espace à la mélodie même, et on se rend compte que c'est une vraie chanson. Donc avec les instruments acoustiques, si on a une vraie mélodie, elle ressort encore la valeur de la mélodie. Alors Youssou, que ressentez-vous justement quand vous jouez de l'acoustique? C'est vrai que maintenant les gens ils ont tendance à jouer de l'acoustique parce qu'ils voient un retour aux sources. Ils veulent un retour vers la pureté de la musique. Je pense que bon, ces dernières années, on a tourné autour du sampler, avec les instruments, peut-être les synthétiseurs, toutes les choses qui tournent autour des ordinateurs et tout, ce qui n'est pas mal. Mais après, bon, c'est comme un ballon de football, quoi, ça tourne. Et après, on se rend compte qu'on est tellement loin maintenant de ces instruments acoustiques que les gens retournent. Et ça me fait plaisir parce que bon, ça redonne la place aux vrais musiciens qui ont appris les choses, qui ne se contentent pas que de jouer des machines. Donc je suis très très content avec le retour des instruments comme la guitare acoustique, les batteries, toutes les choses qui sont des instruments et qui sont vraiment véhiculés par des musiciens fantastiques. Alors Youssou N'Dour, en vous écoutant jouer le style acoustique, on a comme l'impression que vous voulez mettre en valeur certains textes. Oui, je pense que bon, déjà, je pense que ce qu'on dit dans les chansons, généralement avec une chanson jouée par des instruments comme la guitare acoustique, comme des percus qu'on joue avec les mains, je pense que dégage généralement des mots qui tournent autour de la poésie, du temps, des choses en fait qui tournent autour du rêve. Ce qu'on appelle, tu vois, on rêve des choses, des trucs jolis, le ciel, les fleurs, toutes les choses comme ça tourne autour de ça. Et je pense que bon, le texte est important, mais c'est généralement des messages assez flous, dans la mesure où l'interprétation peut être faite par qui que ce soit, ça dépend d'où vous êtes, d'où vous venez. Parce que vous pouvez écouter une chanson comme Birima en acoustique, vous essayez d'imaginer que c'est une histoire qui a eu lieu dans les années 1800 ou peut-être les choses comme ça. Vous imaginez des rois, des femmes, le village, le baobab, énormément de choses, quoi. Donc c'est des rêves. Youssou, vous pensez réaliser un jour un album résolument acoustique? Oui, je pense que bon, c'est tout à fait possible, hein, parce que je commence toujours mes chansons avec un instrument acoustique comme la guitare. Généralement, quand je travaille avec Habib ou Jimmy, il y a la guitare et on part de ce principe-là. Et généralement, après, on a envie de développer, mais si on veut faire un disque acoustique, je pense que ça va être beaucoup plus rapide. Et peut-être beaucoup plus représentatif de notre talent de musiciens acoustiques comme les musiciens du Super Étoile. sedd bi ak tàngaay bi dafa mel ni lépp yam
bu ci xas yéeg si ba jàll danga naan moo la gënal sedd bi ak tàngaay bi dafa mel ni lépp yam bu ci xas yéeg si ba jàll danga naan moo la gënal seddaay bi tàngaay bi koo gëj a gis nang ko xaar tàngaay bi bu tàmbali ñépp ngi ci tali bi bu bëccëgee ñu feexlu ji ci géej gi bu guddigee ñu lang ci jardin bi tedd bi ak tàngaay bi dafa mel ni lépp yam bu ci xas yegg si ba jàll danga naan moo la gën seddaay bi tàngaay bi bu sedd bee ñëpp lalu ci kër gi ñi di waxtaan waxi mbëggeel ci néeg yi yàkkamti nañ guddi ba dem fatu ji mbàjj mu diis ñu jàkkaarloo télé bi ni sedd bi yegg si ànd ak nga neel tàngaay yegg si ànd ak fiim di jaare ni sedd bi yegg si ànd ak nga neel tàngaay itam tàbbi ànd ak fiim voilà Youssou gis nañ sa bureau cassette ba tey muy production bu bees bi gis nañ ci benn morceau bu ñuy wax Pulo bi maanaam mu bëggoon xam ne ki leen doon jubale entre le marié et la mariée gis naa ne histoire boobu amul fin parce que moom dafa mujjee dem yoonam ñu bëggoon xam ne la fin peut-être que da nga ko choisir pour la prochaine cassette pour mën ko génnee c'est une histoire boo xam ne du yem fii rek waaye day wéy. bon yàlla xam na ni bi may defar morceau bi gisuma woon prolongement bi morceau bi génnee bon tuwaar fakal la nit ñi teeru ko bu baax kontaan si ma gis ci laa soog a imaginer suite bi muy jubóo bi donc ñu ngi si liggéey bon yaakaar naa ni tamit jubóo bi faw mu am parce que man dama yore aussi jabar dama yore njaboot donc dama bëgg tamit lépp lu may way mu nekk lu positif du ma way xuloo rek yem foofu damay way jubóo parce que jubóo moom ci la lépp xaj jàmm comme on dit donc je pense que bon ci biir morceau bi mu génnee ci laa am idée nag ma ne naa ko prolonger léegi defar jubóo bi ñu ngi koy defar ñu ngi koy wax te boo gisee ci morceau bi ñu ngi wane aussi rôle bi nit mën a jouer ci biir couple defar wala vraiment jéem a xool wala fekkee teewee mbir bi xam di apprécier comme ni ko Mbaye Dieye joué ci biir kii bi moom sax commencé na wax ne que ndax moom dafa tas sëy bi wala tas ko ma ne ko yow xoolal rek li nga àtte exactement donc y a toute une histoire qui est assez positive je pense c'est marrant mais je pense que c'est assez positif et artistiquement aussi bon ça m'a permis de chanter un peu avec la voix de tête et puis la voix un peu rock quoi. voilà gis nañ ne ci biir woy bi maanaam xulo bi yow yaay représenté maanaam jëkkër ji yaay représenté en même temps jabar ji waaw ba bëggoon xam ne rek est-ce que soo jëloon maanaam beneen voix féminine du gën a sucré morceau bi. waaw mais bon xam nga aussi dans la musique il faut que ñu xaw a original tuuti quoi bon mënuñuy jël rek parce que xuloo la rek automatiquement jigéen ak góor
bon je pense que c'était beaucoup plus original en tout cas beaucoup plus intéressant pour moi d'essayer de le faire pour wax ne que aussi c'est pas la réalité quoi c'est œuvre musicale quoi on n'est pas obligé amul ay normes yoo xam ci la ñu war a wéeru pour wax ne que ah nii lañ ko war a defee dama war a woo Viviane wala dama war a woo Fatou Laobé wala dama war a woo keneen ñu taxaw nii di xuloo c'est pas dit on n'a pas dit que ne loolu la quoi au départ dafa war a nekk œuvre bi nag bi muy nekk pour man mu mënoon nekk c'était d'abord que ma mën ko def man personnellement moo doon tax mu mën a nekk bon bu ma ko imaginer woon ne jël jigéen muy way ma koy tontu je ne pense pas que mu nekk lu ma gënal daal te en même temps aussi bon def naa ay way yu bare yoo xam ne man ak jigéen ñoo ko kii wayandoo yu bare yoo xam ne def nañ ko ci international local ak affaire yooyu c'était une aussi occasion de faire une performance un peu bu wute quoi ak loolu ma doon def.
moo ma tooñ man sama yaay booy man moo ma dugal dem naa de koy lu nekk moom mu ne jéem a rappeler histoire maa ngi jéem a rappeler aussi valeur u fulla xam nga te fulla boo ko ubbee rek di nga dégg ba tey parce que je pense que fulla démb ak fulla tey yëpp fulla rek la c'est important donc je pense que mot bi laa jël ndax ça sonne mot bi laa jël tamit parce que je pense que li ñuy wax ci fulla je pense que ba tey mën na ko firndeel mën na nekk loo xam ne moom moo koy terminer. waaw léegi Youssou ba tey moom mooy moo bi nga xam mooy cachet bi nga xam ne moom mooy yóbbu l'album mais ci biir ba tey bi dañu gis ne au milieu même ci biir morceau bi ci digg morceau bi Youssou xam nañ ne xam nga histoire au Sénégal pourquoi parce que daan nga ñëpp xam nañ ne ku nangu nekk en contact ak mag ñi nga ku nangu di xool di gëstu nga donc ci biir digg morceau bi dañu gis ne da nga souligner une date muy ñëpp xam nañ ne xam nga ne le 58 la histoire du Sénégal mentionné comme quoi ci ne ci la De Gaulle ñëwoon Sénégal et que Valdiodio tenu benn discours mais yow c'est dañu am impression que ni dafa mel ni Youssou a voulu pousser un an de plus pourquoi choix boobu Youssou. bon non jéemuma pousser un an de plus ah man foog naa ne que dama wax ne que donc d'abord pour éclaircir je pense que De Gaulle bi mu ñëwee ba si Valdiodio wax c'est en 58 26 août 58. ça c'est mais pourquoi ma jël 59 wax naa ne que d'abord De Gaulle ñëwul Sénégal rek benn yoon ñëwaat na fi 59 bi mu ñëwee 59 aussi ñi ko waroon teeru moom mooy ñi nga xam ne que ñoom ñooy doon demander indépendance bi ci 58 donc 59 pourquoi parce que année boo xam ne que effectivement bon bu may amee choix man personnellement dima ko jël parce que 59 laa juddu je pense aussi que li nga xam ne que moom mooy li important aussi des fois bu choix amee ci musique moo bii gën a sonné ngay jël généralement boo amee choix quoi parce que boo nee 1958 ak 1959 je pense que y a une différence au niveau sonore mais c'est pas ça moo tax ma décider ko léegi bi nga xamee ne que jël naa choix boobu effectivement gars yi nee nañu du date boobu bon je peux être d'accord avec eux mais man aussi dama am benn choix boo xam ne dama ko defoon jéem ko expliquer ce qui veut dire quoi mooy nit ñi li may def intéressé na leen li may wax teg nañ ko fu kawe te histoire u Sénégal nekk na histoire boo xam ne que je pense que ñëpp xam nañ ko mais tey gën na nekkaat ci select bi nit ñi di ko waxtaan donc ce qui me donne l'occasion bu neexee yàlla bientôt rek d'expliquer un peu ñaari date yooyu éclaircir ñi nga xam ne que ñoo ne dama juum wax jox leen dëgg man it wax li nga xam ne que moom laa gis ci 59 bi nga xam ne lépp nekk benn parce que Sénégal benn bopp la kenn mënu koo xaar ñaar te du Youssou Ndour moo koy xaar ñaar.
gàll-gàlle ci dara dara de boo ca génnewul dara booba ku laajitul ci dara daxaar sax boo koy jaay ba tey faw nga am fulla ba tey la uude gisee ba tey la lay ëwale ba tey bu la nit di ñaan si jabar ba tey mu gis ci yow fulla ba tey boo dee wax looy wax wax ko ci fulla boo dee jëf idée bi nag kan moo ko xalaat wala bokk lu tax idée bi maanaam liñ nar a def nii dinañ déglu lii di li ñuy waxtaane waaye dinañ gis keneen ñëw laaj la ci leneen loolu méngoog li ñuy war a teg après mu bëggoon tuuti rek ci tënk mu doon loo xamante ne di ñu ko faram-fàcceel muy idée wu cassette vidéo bi. waaw idée cassette vidéo bi moom mooy dañ ko yaatal ndax comme ni ñu koy waxee musique bi ñun ñoo ko bokk yéen ñi nga xam ne guddeeg bëccëg aussi yéen a ngi ci antenne yi ci télévision bi ci rajo yi ci journaux yi ak ci animation yi manifestation yi di défendre musique bi di encourager tous les musiciens sénégalais di encourager musique bi di yokk seen xam-xam chaque jour di pousse musiciens yi pour ñu yokk seen xam-xam yokk seen mën-mën yokk seen jëf vis-à-vis de seen fans yeeg yooyu foog naa ni bokk ngeen ci musique bi donc bu ñu demee ba nga xam ne léegi dañu bëgg a commencer di wane li nga xam ne mooy musique bi ci ay vidéo di ko génne ñu koy jaay wala ñu koy wecceeku di ko jox ay nit ñu koy ci rafet na ñu boole leen ci yaatal ko loolu mooy idée bu njëkk bi. deuxième bi moom mooy je pense aussi que léegi
ñun si wàllu jooloo li ñu ngi commencé di xool ne que nan la ñu mën a yaatalee ba nga xam ne que saa ñu defee cassette du Youssou Ndour rek mais artistes yi jooloo yi ku ci def cassette yu jéem a xool nan la ñu mën a defee vidéo yu doy pour que nga génne vidéo parce que gis nañu ne que piraterie bi metti na artistes yi sonn nañu aussi ba ñu gën a renforcer seen possibilité pour que ñu mën a am possibilité di ci génn aussi quoi parce que bon des fois dañuy defar vidéo effectivement boo ko génnee télé gars yi enregistré ko yóbbu ko di ko jaay wala dara léegi ñu bañ yooyu yëpp te di ko présenté noo xam ne du ñu gënal du ñu neex daal ñu jël loolu yëpp teg ko na le dak di jéem a yaatal ko pour présenter ko présentation bu rafet daal. lay woy li nga xam ne mooy rabu àll yi Youssou rabu àll yi lan moo la ci xiir ba nga leen di woy maanaam bëy ak li mu wëdd. li ma ci xiir li ma xiir ci rabu àll yi moom mooy d'abord rabu àll yi dañu am ay ku nekk da nga am benn looy représenté ci biir àll bi bon amaa nañu ci bare ay rab yu soxor lañu yu sauvage mais am na lu ñuy symboliser parce que boo nee Sénégal rek gaynde la ñuy wax lion xam nga donc rabu àll bu nekk am na lu muy symboliser mais li ñu bokk àll bi yëpp am nañu ay différence li ñu bokk àll bi yëpp am nañu ay différence ba nga xamee ne que ñenn ñi mënuñu ànd ak ñenn ñi mënuñu jege ñenn ñi parce que même mën na dem sax ba ñenn ñi lekk ñenn ñi donc loolu nekk na lu ma d'abord intéressé après rabu àll yi aussi mën nga ci wax histoire boo xamee ne que daanaka histoire bi mën na nekk ci nit ñi xëy na ñun ay doomu aadama lañu duñu ay rabu àll mais histoire boobu ñu wax ci biir rab yi mën na nekk ci biir nit ñi parce que dañ koy gis mooy ku àndul ak moromam xëy na bu moytuwul dana am lu ko naqari donc ndax da ngay am jikko am yar am taxawaay bu mag boo xam ne que taxaw nañ ko ci yow nga dem ànd ak ki nga warul ànd jikko yooyu yëpp dañ taxawaay boobu ñu taxawoon yëpp ci yow dañ waajur yi li ñu defoon yëpp loolu dañ donc je pense que firnde woy rabu àll yi mën na nekk aussi ci biir nit ñi. beneen bi moom mooy gis naa ne am na foo xam ne da nga ne bu kéwal ga doom jorot ci ko dem waxtaan ak doomu jësi keroog ci la ko yaay ji gëj a gisee ma bëggoon faram-fàcce ngir ñu gën a xam wax jooju lan la wund. waaw xam nga dafa am benn bés ci way bi ñu wax ne kéwal doom ji dafa rocciku parce que xamul ndax jasik dafa nekk rab bu soxor mu dem di jéem a waxtaan ak moom mais bi mu demee fokk de donc moom ci xalaatam foog na ni bu demee mën na waxtaan ak moom mais ba mu demee keroog la ko lekk bi mu ko lekkee léegi yaay ji xam na ni nu mu mën a demee rek moom mënul ànd ak jasik moom xam na ko mais doomam xamu ko woon te xale léeg-léeg yu bare du ko xàmmee parce que yu bare du ko xàmmee ba nga xamee ni que léegi moo tax ñu ne da ngay boo amee doom da nga koy yar aar ko wan ko mu xàmmee ràññee fan la war a dem ak lu mu warul dem. ci morceau bay gis naa ne rythme bi dafa nuru lu xaw a chorégraphe maanaam marié ak yooyu ñu bëggoon xam ci wàllu concept musical bi ñan la ak kan la ba mu tëdd ni mu tëdd nii wuteeg ni nga xam ne noonu nga daan faral di tëggee mu doon mbalax bu tar wala mu nekk slow. waaw morceau bi nga xam ne que def nañ ko ba pare ba décider exactement texte bi mélodie bi ak yëpp après Habib moom mooy arrangé cassette bi nga xam ne que ñëw naa def ak moom benn séance ñu waxtaan discuter parce que des fois duñu ñëw rek commencer jouer quoi discuter esprit morceau bi fu mu war a dem ainsi de suite yëpp après moom dafa ni ma bàyyi ma fanaanook idée bi quoi ma bàyyi ko peut-être ay 2-3 jours mu dellu si ne ma pare naa benn affaire ci arrangement bi ak ni ma xalaatee ñu déwate ma mu tegal ma déglu il avait trouvé comme tout d'habitude juste li nga xam ne que moom moo waroon ñëw nekk si morceau bi muy musique bi mu génnee style koroboro bi génnee sentiment boobu nga xam ne que moom moo waroon rek nekk si morceau pour morceau bi nekk li mu nekk donc Habib moom la ñu war a wax ne que vraiment moom moo def
arrangement boobu moo génnee côté boobu te bi mu ko génnee indi ko ma déglu ko dama si kontaan parce que dama gis ne que loolu moo waroon na mën a ànd ak morceau bi. am na ay morceau yu bari léegi dañuy def benn idée jékki-jékki déglu morceau bi bon Habib jékki-jékki am benn idée wala ma am idée ñu ne nuñ ko def ñu def ko ba pare déglu ko ne non vraiment c'est pas peut-être idée bi quoi demaat chercher pour cette mais morceau bi moom dafa ñëw rek nekk fa.
béyam bu may tuulee ànd ak dëxin bu amul boroomi béyam bu may tuulee ànd ak cere bu amul boroomi béyam bu may tuulee ànd ak dëxin waaw Youssou man li ma bëgg a xam juste en fait gis nañ ne génne nga benn production bu bees yaa ngi ko titré ba tey en tant que mot ba tey en tant que philosophie ba tey en tant que concept ba tey muy benn cachet boo xam ne moom nga symboliser album bi mu jël d'ailleurs tout album bi ma bëgg nga wax ma tuuti en fait yow naka nga gisee le mot ba tey en tant que tel ak est-ce que am na loo xam ne mu ngi ci ginnaaw loo xam ne tu as envie que les Sénégalais comprendre que ne ba tey benn message la boo xam ne moom mooy véhicule album bi. waaw jërëjëf Jules je pense que bon li nga xam ne moom mooy ba tey c'est d'abord un concept et un mot qui sonne mooy maanaam wax joo xam ne que dafa neex a dégg wala dafa rythmé wala dafa musical d'abord loolu moo tax ma tànn ko benn bi parce que boo ko déggee ci way bi tout le temps dama koy terminer donc kon choix bi loolu la d'abord ba tey tamit boo ko gën a ubbi parce que moo mën nga ko gën a ubbi rek boo ko ubbee dina dugg ci contexte way bi nga xam ne moom laa tuddee ba tey parce que su may way maa ngi